yow la doy
micro bi defal ma ci neex waay lu bari Alhamdulillah
fort. demal côté bi dañ maa yëngu mais côté bi nag dafa mel dañoo xaw
Je suis content, mon ami. Je suis content. On te remercie du fond du cœur. Li Ngaro defal Reina. Elage, 2STV, c'est la première chaîne privée du Sénégal. Dès loo xam ne ci wàllu culture fii ci réew mi nit dootu ko werante kon tey bu ñuy fête sunu anniversaire ñaar fukk ak benn muy 21 ans ñu toll ci njombax Yàlla ko def lu ci man nangul ma ko bu dee dignité mi ngi fi